da ngeen di xool lii rek lii jaaru na ma ne ko da ngeen di xool lii rek lii jaaru na lii jël leen lii rek gis ngeen suuf si jala ñu doon fa seenoon tabax de sant yàlla bi jomaay ñëwee ñun bu jomaay ñëwul woon dañuy gaañu ñun bu nu amul woon Sonko fan lañ jëm ah Sénégal dañ sant yàlla bu baax ba nu amee Sonko ak jomaay mais kon lii lépp dañ koy ñàkk ñun kon ñun bu nu màggee fan la ñuy tabaxee suñ ay doom fan la ñuy tabaxee ñu jaay suuf it caxatee ko bu fekkoon sax dañ koy jox sénégalais yi amul problème mais pël Fuuta yi Guinéen yi sax ñooñu ci ëppale sa boo demee seen dëkk benn mètre carré mënoo ko faa am loolu jàmm la xool leen lii xool leen àll bi ni mu yaatoo lii lépp ñu rajo ko fa séene koo séddoo ñoom seen biir waa kër Macky Sall ñàkk jom ah ay hectares pile de 10 hectares nga jox ko benn doomu aadama ñeneen ñi di loué bëgg a dëkk ci loué ba kañ xool leen lii rek xool leen xeeri xool leen danoo bëggoon a tabax ma def nii ñee dafa mel man la ñuy xool leen ñoo ñaar si jom